asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yu tedd yi di sunuy sàng, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. sunu borom defal nu weeru kooru jàmm ak i xéewal. noo ngi leen di ndokkeel bu baax ci weer wi, ngir àqi weer wi ak tolluwaayam ci yàlla sunu borom ak ni mu mel ci Sëriñ Tubaa Cheikhul Xaddim, ni mu ko daa séentoo ak ni mu ci daa soññee jaamu yàlla ak ragal yàlla ak jàng alquran bu wóor a wóor a wóor. noo ngi ñaan sunu borom mu defal nu tawféex nu man cee jaamu gu nu nangu. di dellu siwaat rek di yëkkati sama kàddu jëme ko ci aqi Tuuba ak wormaam ci réew mi ak ci lislaam. Tuuba dafa nekk dëkk boo xam ni dëkk bu tedd la ci sun borom, te lu tedd ci sun borom mu jagleel ko jëmm ju tedd fa moom, ndax tedd gaam jépp mi ngi bàyyikoo ci ragal gim ragal boromam di ko liggéeyal fu mu toll, muy Sëriñ Tubaa Cheikhul Xaddim. mu sellal dëkk bi ndax Sëriñ Tubaa day fekku fa xandeeri maam yi kenn. du suuf soo xam ne ba àddinay tukki nit mën naa ñëw di ko xëccoo ak lenn ci njabootuk sëriñ bi. kenn xaarul ba sëñ bi làqu nga ne suuf sii kat daf ma ëpp doole, ëpp ma mbooloo jël ko. kenn xaarul ba ay doomam jeex ci kaw suuf nga ñëw ne suuf sii kat ragaloon doomi sëñ Tubaa yee tax mosuma ci wax, waaye wii këyit mooy wane ni, wala xandeer bi wala bant bi mooy wane ni sama maam moo fi jiitu sëriñ bi. mboole seen nit ñi nekk ci Sénégal diggante Bawol ak Kajoor ak Saalum ak Jolof, amu ci kenn koo xam ne nettali na Damel wala bët Saalum wala buur Kajoor wala teeñu Bawol wala buuruk Jolof bu dikk ne suuf si ci man la bàyyi ko jëm si ci sëriñ bi, wala sëriñ bi kat dafee dikk ci loo xam ne yëgoowun ci, waaye suuf si sama suuf la. donte nag suuf sépp yàllaa ko moom, yàlla moo ko beraloon Sëriñ Tuubaa mu dëkke ko, sancal ko boppam, ñaani yàlla lam fa ñaan yàlla, dénk yàlla kaaraangey dëkk ba. kon Tuubaa mbooleem la fa Sëriñ Tuubaa ñaan yàlla ba yàlla xamal ko ne nangul na ko itam, dañuy dox ba tëg ci bët. waaye loolu pas-pasi nit ñi ak seen tolluwaay ak seen jëf ak seen dogu ci def li sëriñ bi bëgg moo fay yóbbu dëkk bi. yàlla na nu ko Sëriñ Tuubaa defal. li nga xam ne moom lañu dégg fan yi ci ku wóor déggaat ko ci keneen mooy kat ëpp policier yëkkati na fa baat boo xam ne jëme ko ci xalif général des mourides ñaari yoon. nu xam ne ñàkk a xam am na ci biir takk der yi nga xam ne ñooy liggéeye Tuubaa, te loolu nag lu mat a jubbanti la, lu mat a bàyyi xel la, teel feggu balaa dara di ci juddoo. mooy kat ku sant Mbàkke jàpp nañu ko ngir ñu ne daa takkul masque. policier bi dugal ko ci oto bi ne ko toogal ci suuf, mu toog ci suuf. mu laaj ko aw turam, mu wax ko mu ne ko giñ naa ci sëriñ diw mi ma yaakaar ne bu ma jàppoon xalifa bi it nii laa koy def. mu ko jàppoon takkul masque nii laa koy def. ñu delluwaat biig ci guddi koo xam ni noonu la demee ci nun dib sang jóge ci sëriñ bi di dem këram, nga xam ne fi mu toll daanaka jege na lool këram.
arrêté ab policier arrêté ko muy waxanteeg moom ci masla ak rafetal ne ko ci ku baax ki di laa bàyyi ko fekk mu di ko laaj autorisation moom ci boppam mu wàcc otoom dem di wax ak policier bi jóg taxaw ne ko xalifa bi sax mu daan ne ko loolu ngay wax de bul ko àggale. kon nag mat na sëkk nit yëkkati ci kàddoom wax policier yii seen kilifa nañu waxtaanaat ak ñoom ndax kat nag xalifa bi moom Tuubaa xalifa bi moo leen bàyyi Tuubaa brigade spéciale de police lañu wax commissariat spécial brigade spéciale de gendarmerie commissariat spécial de police kon la ko taxa spécial lu mu bon buñ fa dee andi nit muy liggéey si war nañ koo xamal ne ko nii la dëkk bi di doxe dañoo xamul ñii ma wax dama xam ne xamuñu ndax dañoo leen a andi ci barab boo xam ne xamaluñ leen nu dëkk bay doxe loolu nag sikk naa ci ñi nga xam ne ñoo leen fay indi ñuy liggéey ndax xalifa bi bu newoon gendarmerie bi bu mu fanaan Tuubaa du fa fanaan xalifa bi bu newoon bu police bi fanaan Tuubaa bu mu fa fanaan du fa fanaan kon nag loolu bu fekkee xamuñu ko ñoom warees na leen koo xamal xalifa bi mooy autorisation moom ci boppam xalifa bi moom Tuubaa di def di dindi kon képp koo xam ne jataay boobu mu toog war nga faa mën a toog buñ la mënta jox worma bu toll ni wormay xalifa bi itam ñu xam ne rek yaa moom dëkk bi ndax noonu la dëkk bi di doxe ñu xàmmee ñu ràññee ñuy wax ak nit ñi ci dal wax ak nit ñi ci ay teggin wax ak nit ñi ci yërmande ndax nag doon nitub kaw du taxa doon mbaam nit ñi ni ñu leen di gëddee ak ni ñuy waxee ak ñoom rafetul te kenn mënu ko rafetlu te dëkk bi ñun ñëpp ko siq te lu ci ne dañ ko war di rafetal di ko teg ciw yoon loolu mooy dëgg loolu mooy yoon loolu nag lenn ci autorité yi nga xam ne ñoo saytu Tuubaa te xalifa bi di leen liggéeyloo lii dafa bokk ci faay yi nga xam ne dafa bokk ci seenu liggéey mooy ñoom saa war nañuy dem police dem gendarmerie dem ci service yi nga xam ne état moo leen indi ci Tuubaa waxtaanaat ak ñoom laaj leen tolluwaayu seenub liggéey jafe-jafe yiñ ci am liñ leen mën a jàppalee liñ leen war a xamal ci dëkk bi ndax loolu la ñuy wax collaboration day tax ki nga ko séqal gën a xam moom it gën a mën a jàpp gën a mën a xam fi mu lay dimbalee ndax ñoom dañ leen a indi ngir ñu dimbali waa dëkk bi ci dëkk bi aw yoon waaye indiwuñ leen ngir ñuy fitnaal waa dëkk bi wala ñu di leen teg ay coono wala ñu di leen teg loo xam ne ci ku xamul la ci jiitu lay farata mooy nga xamal ko yoon ku ko xamul dañ ko war a xamal dañuy wax ne nul n'est censé ignorer la loi waaye loi bi ci tubaab lañu ko bind ñi koy jàngale ci tubaab lañ koy jàngale ñi koy wax sax xamuñu loi bi sax ci boppam kon boo dajee ak nit laaj ko foo jóge ak foo jëm mu ci ay teggin mu wax la ko xam nga ni kii bu fekkee ci service u xalif bi la ne wala kenn ci ñoo xam ne nañu toll ëpp na kooku da nga ko war a jox worma def nañ ko fi itam sëriñ Alaaji Mbàkke fekk ko ci jàkkaam mu julli bay génn ñu di ko jàpp waaye moom sax da leen koo yombala ndax da leen ne wax leen ma rek fu ma yéeg fa te sëriñ Alaaji bu ngeen ko yóbbu woon ci brigade police boobu wala gendarmerie bu subaa Tuubaa ak Daaru Muxti gépp daje fa ñu ne xamuñu woon kan la nangam ak nangam ñoom it bu ñu xamul kan la war nañ leen a jàngal wormay dëkk bi nit mënut di liggéey ci barab boo xam ne dañ leen ne fii dafa spécial te waxuñu la lu tax mu spécial te bu Tuubaa spécialee suuf si ci boppam ci la waaye doomi boroom dëkk bi ci lañu
ñi nga xam ne ñoom seexul xaddim moo leen meññi moo meññi seeni wayjur ñoom ñooñu ñoo gën a spécial ci biir niti Tuubaa yi ku cay tege ca loolu nag lu ñu war a xam la lu ñu war a xamle la lu ñu war a lijjanti la négocier ko waxtaan ak police waxtaan ak gendarmerie ñu wormaal waa dëkk bi wormaal kilifa yi dëkk bi waaye jàll baat yi mi ngi bëgg a ëpp te ñi koy def man dama jàpp ne lenn li ñàkk xam dong la ndax képp koo xam ne nag bokk nga ci beneen tariqa te affecté nañu la Tuubaa te la nga bokk ci tariqa boobu di dëgg ci yow lañ la affecté Tuubaa moom dina la neex ndax Tuubaa képp ku bëgg jaamu yàlla boo ñëwee ci dëkk bi rek dëkk bi dina la neex ndax dëkk bi deesu la fi fitnaal dëkk bi bu waxtu julli jotee di nga dégg nodd dëkk bi kenn ku fay ŋàbbub cigarette wala yamba wala lenn di dox ci mbedd yi amul képp kuy def lu naqari yàlla Tuubaa da nga koy nëbb dëkk bu mel noonu nag képp koo xam ne jaamu yàlla ñor na la ba nga dem ba bokk ci tariqa dëkk boobu faw dana la neex koo xam ne nag affecté nañu la Tuubaa te neexu la defal demande d'affectation nga dem te bañ faa manifester lenn loo xam ne kat day wane ne yow li la naqari mooy dëkk bi aw meloom ndax loolu rafetul te warula am kàddu yii nag yëkkati gi ñu koy yëkkati boole nañ ci yaakaar ne fu mu war a àgg dana fa àgg ndax lii nu ngi koy ruumandaat ci suuf kenn xamagul noo koy yëkkatee waaye dafa am benn am ñaar am ñett ci biir xew-xew bii nga xam ne mooy li am fan yi ñépp di ko dégg ci jamonoy tawat si ak couvre-feu bi am na ñu fekk ci seen kër jàkka ja ci biir kër ga la ne benn mètre génnul jàkka ji génn kër gi te fekk nañu leen fa jàpp leen yóbbu leen kon am na ci loo xam ne kenn xamatul li muy nuru xam nañ ni police ñun la fi nekkal police it war naa xam ne ñun la fi nekkal lu mën a régler ci rafetal ci xamal ku xamul mais verbalisation day am bu verbalisation jàllee nga amande nit ki su amande jàllee nag ñuy door a xool ay peine ak yu demee noonu waaye koo xam ne li muy def xamu ko xamal ko moo la war koy jàppit war nga koo wax lu tax nga jàpp ko te bañ koo jàll baat ki ngay waxalit nga yem ci moom nga tàmbalee ci moom nga yem ci moom waaye ni nit ki bu kilifa sàngam jaaroon fii itam nii ma la def ni laa koy def koo xam ne xamoo ne kii nga taxawal mën naa doon kooka waruloo nekk Tuubaa salaamu aleykum wa rahmatullah